asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. naafila 13 guddi fukkeel gi ak ñett ci weeru koor sopp nañ ku ci julli ñaari rakan bu ci nekk nga jàng faatiha benn yoon jàng xul huwallaahu ahad ba mu jeex juróomi yoon. des na ko ca tabaxal pale bu rëy ca àjjana boo xam ne dana am juróom-ñaari néeg yoo xam ne lépp urus lay doon. néeg bu ci nekk dina am junniy lal bu ca nekk dina am soxna te des na ko ca bindal tuyaabay ku wóor ñaar fukki at julli junni rakan. boo demee ci téere bi ñuy wax Xurratu Ayni bu Sëriñ Suhaybu bu Mbàkke noonu la ko bindee page 146.